أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. kon tey ñi ngi gis darsu saabi muy septième leçon juróom ñaareelu leçon. tey ñi ngi gis man haadihi man haada man tilka ak man dalika, maanaam kii kan la kee kan la si góor wala si jigéen. ñu dem kon mu ne man haadihi mooy kii kan la bu dee jigéen. mu ne ko haadihi kii de aminatu amina la. mu xoolaat fee ci kanam tuuti mu ne waman tilka kee kan la nag. tilka kee fatimatu fatima la. gis ngeen kon haadihi mooy kii waaye bu xaw a sori ñu ne tilka si jigéen. tilka fatima kee fatima la. haadihi kii tabibatun ab docteur la. wa tilka kee nag moom muridatun infirmière la. haadihi kii di jigéen minal hindi mooy jóge ko Inde. wa tilka kee minal yaabaan mooy jóge ko Japon. haadihi kii tawilatun dafa njool mooy gudd. wa tilka kee xasiratun dafa gàtt si jigéen toujours. waaye xoolee bu dee góor la bu dee wax kii kan la danaa man haada kii kan la. mu ne haada kii xaamidun xaamid la. wa man dalika kee kan la nag moom si palaasu wa man tilka gis ngeen si palaasu man haadihi man haada. mu ne wa man dalika kee kan la nag te di góor. mu ne dalika kee aliin ali la. muy laajte nag comme ginaar gu jigéen la gis muy la moom lu bëgg a laaj. mu ne a tilka ndax léegi dajaajatun ginaar gu jigéen la kon tilka lay wax. mu ne laa déere tilka lee battatun kanaar la. gis ngeen kon man haadihi bu dee jigéen lu jigéen na ci arab buñ ko waxee nekkul comme jigéen kase mais lépp loo xamante ni jigéen la mu annas la daal ñu ngi xàmmee ci taa marbuta comme madrasatun xaawilatun tabshuratun lawxatun yooyu yëpp dañoo nekk ay baat yoo xam jigéen lañ te pourtant nekkuñ ay doomu aadama. waaw dégg nañ wax. léegi nag ginnaaw bu ñu la waxee ci ay kee kan la wala kii kan la ci ay nit ci góor wala ci jigéen muy ñëw ci leelan la ci góor wala jigéen loo xam ne amul bakkan kon waaye ci day am góor ak jigéen comme mais du doon comme góor ak jigéen doomu aadama. ma tilka mooy leelan la kon palaasu man maa rek nga fay teg waaw lu amul bakkan. leelan la mu ne tilka leede baydatun ab neen la logo bee ko xaw a nëbbu nag. haadihi lii lan la mu ne haadihi ma haadihi kon lii lan la mu ne haadihi lii sayaaratul mudarrisi lii oto direct jàngalekat bi la. wa tilka waaye lee sayaaratul mudiri mooy oto directeur bi. gis nga tilka oto jigéen la moo tax ñu def tilka. asaatu abbasin haadihi ndax lii montre abbas la parce que abbas saa moo saa jigéen la moo tax ñu ne haadihi. mu ne ko laa déedéet haadihi lii saatul xaamidin montre xaamid la. tilka lee mooy saatu abbas mooy montre abbas. daalika lee diikun ginaar gu góor la gis nga góor daalika. wa tilka lee dajaajatun ginaar gu jigéen la. tamarin iqra jàngal waxtu nga bind. mu ne haadihi lii madrasatun école la. wa tilka waaye lele jaamiatun université la kon jaamia ak madrasa mu annas lañ. adhalika ndax lii masjidun jàkka la wala juma mu ne laa déedéet tilka lee madrasatun école la. haadihi lii mudarrisatun wala kii mudarrisatun ab jàngalekat bu jigéen la. wa tilka waaye kee taalibatun ab jàngkat bu jigéen la. moo tax mu ne haada lii baytul muaddini mooy kërug noddukat bi. wa tilka waaye lale xadiqatu taajiri mooy jardin commerçant bi. daalika lee ximaarun mbaam la. wa tilka waante lele baqaratun nag la. haada lii jamalun gëlëm gu góor la. wa tilka waaye lele naaqatun gëlëm bu jigéen la. haada lii kalbun mu ab xaj la. wa daalika lee xittun ab mus la. kon dong nañ wax ma haada ma tilka loolu pour lu amul bakkan la. ma haada si lu jege. ma tilka ci lu sori jeex na. haadihi ak haada ngay tontu wala tilka wala daalika bu dee góor. daalika bu dee góor te sori. tilka bu dee jigéen te sori. haadihi bu dee jigéen te jege. haada bu dee jege góor te jege. dégg nañ wax bi. continue nag nee na ashir nga junju ila kalimatil aati si baat yi di ñëw maa nga joxañ ko mooy ishaara. bismi ishaaratin ma nga utiliser ismu ishaara ismu ishaara bu ñu ko waxee mooy haada haadihi daalika tilka yaa ngi dégg
ak yeneen bismi ishaarati lil baid maanaam ismi ishaara boo xam ne dafay jëriñ li bu sori. am na lil muy ban ak ban muy zalika góor, tilka ak bu dee jigéen. kon ismu ishaara lil qarib bu jege bi mooy hada ak hadihi kon leer. kon fii bu dee jigéen ñi jël tilka, bu dee góor ñi jël zalika, jeex na. mu ne kon jigéen la, kon tilka lee kee ummun ab yaay la. hadihi tilka kee milaaxa lee kon milaaxatun ab kuddu la. zalika lee xamisun ab chemise la. tilka lee baqaratun nag la. zalika kee muhandisun ab ingénieur la. zalika lee sarirun ab lal la, sarir góor la. zalika lee jamalun ab gëlëm gu góor la. zalika lee abun mooy papa, xam waxe tilka ummun waaye zalika abun. ayn bët mooy loo xamante ni jigéen la. ñaari li nekk ñaar si yaramu doomu aadama dañuy wax ne souvent jigéen lay nekk. kon léegi kon moo tax ñu ne tilka lee aynun ab bët la. mu ne tilka lee xidrun ab cin la. zalika lee maktabun ab bureau la. zalika kee muaddinun ab noddukat la. tilka lee xadiqatun ab jardin la. tilka lee battatun kanaar la. zalika lee qalamun big la. zalika lee xajarun ab doj la. tilka lee naafidatun fenêtre la. tilka lee naaqatun ab gëlëm bu jigéen la. a waxaat ne tilka kee mumarridatun ab infirmière la. waaye tilka taalibatun kee ne ab jàngkat bu jigéen la. kon kalimaatu jadid baat yi bees yi nga mën a jël noté ko dolli ko sa vocabulaire mooy bana ban. al mumarridatu mooy infirmière. al muaddinu mooy noddukat, fi la adaan jóge, al adaan fa la jóge. al xadiqatu mooy jardin. an naaqatu mooy gëlëm gu jigéen. naaqatu saalix, naaqatallahi wa suqiyaha, hadihi naaqatullahi lakum aaya. naaqa. al battatu moom mooy kanaara bu jigéen. al baydatu mooy nen. léegi asmaul ishaara lil xariba, ismu ishaara yi nga xam ne nag lu jege la ñuy tegtale ñooy bana ban. hada kii muhammad muhammad daf ko jege. waaye hadihi kii aminatu amina la bu dee jigéen. asmaul ishaara lil baid waaye bu dee dafa sori nga ne dalika kee xamid la. waaye tilka kale ne zaynab la. kon gis nañ wax bu dee dafa jege hada hadihi, hada si góor, hadihi si jigéen. bu dee dañoo sori nga ne zalika lee wala tilka. zalika alkitaab wala tilka rusul jamo taksir dañ koy jigéenal. waaw tilka ayatullah. kon ku abonné go nga abonné, aimé et partagé. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.